ñaan gi ma leen di jox ñaan gu ama am solo la wata maa ngi sàkku ci yéen képp ko ci jot te man koy saxal suba ak ngoor dee ko def. ñaan gu gaaw la ci ubbi buntu wërsëg, ñaan gu gaaw la ci tàggaleeg nit ki ak ay xat-xat, ñaan gu gaaw la ci ku yore ay bor te mënu koo fay yàlla dina la dimbali ba nga fay ko. ñaan gi nag ci pharmacie yonent bi la jógee, yonent bi nag pharmacie bépp médicament bu fi jógee yow mi koy jëfandikoo boo ko jëfandikoo nim la ko santee sa jàngoro dana wér. benn saxaaba bu ñuy wax Abu Umaama dafa ñëw ci jàkka ji waaye dañuy gis bu nit ñi jullee ba dem moom day toog di ñaan rek di ñaan heure bu nit ñi demee mu toog di ñaan. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa Aba Umaama ma allazi ata bika fi hada al waqt allazi laysa bi waqti salaa, dama lay gis ci jàkka ji ci waxtu yoo xam ne du waxtuy julli. mu ne ko humumun athqalatni wa duyunun, ay jafe-jafe ak ay bor ñoo ma jàpp ba mënumaa génn ci mbedd mi ndax ku ma dajeel boobu moytul danaa am ak moom histoire. yonent bi ne ko yaa Aba Umaama ala uallimuka kalimatin, xanaa duma la wax ay baat yoo xam ne jàngal la ko ida qultaha boo ko saxoo azhaballahu hammaka yàlla dala tàggaleeg sa xat-xat yi la jàpp wa qadaa daynaka dala la fayal say bor. Abu Umaama nee na mu jox ma ñaan ga, ñaan gi nag moo nekk ni mooy allahumma inni a'uuzu bika min alhammi walxazan wa a'uuzu bika min alajzi walkasal wa a'uuzu bika min aljubni walbuxli wa a'uuzu bika min galabati dayni wa qahri rijal. allahumma inni a'uuzu bika min alhammi walxazan wa a'uuzu bika min alajzi walkasal wa a'uuzu bika min aljubni walbuxli wa a'uuzu bika min galabati dayni wa qahri rijal. Abu Umaama nee ne fa qultu haza du'a, ma di ko wax suba ngoon comme ni ma ko yonent bi sante woon ndax yonent bi ne ko dee ko wax iza amsayta wa iza asbaxta. nee na ba ma ko saxoo nee na nag azhaballahu hammi, yàlla tàggale ma ak jafe-jafe yi ma amoon yëpp wa qadaa dayni, sama bor yi tamit macha allah yàlla wërsëgale ba ma fay ko te soxlaatuma kenn dara. kon ñaan gu am solo la. ñaan gi dafa am secret bu nekk ci biir mooy allahumma inni a'udhu bika min alhammi, boo ko dee jàng yàlla dañ lay musal ci lépp looy ragal ci sa wàllu avenir lu lay jàpp. léeg-léeg nga nit ku am ba mu yàgg mu ñàkk yàlla dañ la musal ci loolu. léeg-léeg nit ki nekk ci bànneex ba mu yàgg mu nekk ci naqar yàlla dañ la musal ci alhamm mooy loo xamante ni daf lay ragal loo ci sa wàllu avenir. wa a'udhu bika min alhuzni, alhuzn mooy njàqare goo xamante ne lu la daloon ci lu weesu la topp la nag di yóbbu sa fit bi, dégg nga topp la te nangu laa bàyyi. boo ko saxoo yàlla mën laa musal ci loolu. ala ajiz mooy nga bëgg a def dara mais doo ko man. am na ñoo xam ne bëgg nañoo def dara mais duñ ko man, bëgg nañu def farata mais duñ ko man ndax amuñu mënuñu, yàlla dañ la musal ci loolu. al kasal am na ñoo xam ne bëgg nañoo julli man nañ ko, mën nañoo julli mais duñ mën a julli ndax dañoo taayeel. am na ñoo xam ne bëgg nañ luñ bëgg a dugg bëgg koo def dañuy taayeel ba mujj ko bàyyi. am na ñoo xam ne buñ dañu bëgg a xëy liggéey sax dañuy taayeel ba duñ mën a dem. ñaan gi boo ko saxoo yàlla dañ la musal ci yooyu yëpp. kon yàlla na la musal tamit xalabati dayni, bor du la not, maanaam ay bor tëye la ba mënoo génn dem fenn, yàlla na la ci musal. wa qahri rijal, yàlla na la musal ba kenn du la mën a noggatu mooy léeg-léeg gis ko xam dañ koy jàpp tëj ci kaso, wala gis ko xam dañuy xëy rek yàq addinaam, wala ñu xëy rek ay nit sotoo ko jaay ko doole yàq addinaam. yooyu yëpp boo saxoo ñaan gi yàlla suñu borom mën na la ci musal. kon ñaan gi dee leen ko sax mooy allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al jubni. même boo koy saxoo ñaan gi doo ragal, maanaam nit koo xam ne am na ñoo xam ne dañoo ragal seen fit dafa dañoo ragal, waaw dañoo tàppet. boo xoolee saxoo yàlla lay musal ci ak ragal, dégg nga ragal nag mën naa nekk ragal ci wàllu fit, mën naa nekk ragal ci nit ñoo xam ne mën nañoo jàng wala ñu dem defi examen wala stage wala dara dem ba ci biir seen fit bi day dem liñ jàngul yëpp dañ koy fàtte. loolu boo saxoo ñaan gi yàlla mën na cee musal. waaye al buxlu même nit ku nay, am na ñoo xam dañuy am bëgg a joxe mais duñ mën a joxe, boo saxoo ñaan gi yàlla suñu borom mën na la cee musal. allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min alajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbuxli wa a'udhu bika min galabati dayni wa qahri rijal. wallahi ñaan gu wér la, ñaan gu efficace la te gaaw ci génne nit ci ay xat-xat, waaye gaaw ci tàggaleeg nit ki ak ay jafe-jafe te gaaw ci ubbuntu wërsëg. képp ku ko saxoo suba ngoon yàlla suñu borom subhanahu wa taala mën na laa dimbali. suba ngoon nag buñ ko waxee lim ba nga man rek, boo mënee juróom-ñaari yoon baax na, suba juróom-ñaari yoon ngoon bu la neexee nga ko def gannaaw waxtu julli bu nekk nga def ko juróom-ñaari. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.